This is a Salam TV, the Gambia. Audio message 50 you or you audio in the play button. Accessibility volume 65%. Accessibility volume. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد إخوة الحضور السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته الحمد لله على كل حال نوانجي ما قال الله تبارك وتعالى di julli ci ar rasul muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko ñaanal jamm mom ak sahabam ak tabi'in lahu bi ihsan ila yawmiddin di wax ni insha allah sanaktafi bi iftitahi akhina wa habibina al hajj sar limu wax rek mën nañ ko doylo ñun ñep baña nek di ta'liq muy guddu wala muy sori ñogi gërem al a'imma wal asatida ñi fi nek ñep nga xamni ñom ño nek ci bërepp bi di nampal gone yi ash-shari'a al-islamiyya lolu yann yalla fay leen ci deug deug fay defal len ko ñok seen njabot ci seen mizan hasana benen bi moy dana ma beglo lol ma gis ni masjid bi bërepp bi ñu nekk tay danaka ñu fi nekk ñepp ay kawar yu ñuul ño fi nekk te lolu mom moy am yaakar ci diine lan mo tax muy am yaakar ay buñuy tabax te gis ni liñuy tabax ay birik yu deugar lay nek kon dañuy sante yalla te ku nek xamna ni ndaw lu deugar la buñ ko tabaxé rek lepp dana bax sunu jotay bi comme ninu ko sako won muy khataru turuq sufiyya ala al umma mana yon sufiyya danger bi mu am te indil ko société bi wala société bi bok ku nek xamna ni as-sufiya ap mbolo la bo xamni ubbeku na te bamu ubbeko yag na waye li ci am ci ay dérapage li ci am ci ay yaq yaq dafa bari benen bi moy suñu waxé duñu ta'mim waxné soufiyé yépp ñiko nek ñepp ñu bon lañu waxuñu lolu lolu nako ñepp bayyi xel tax mbolo mo dem dana am ñu tan am ñu bax amit ñu yees kon li ñu bëgg waxtané liñ ci jublu moy ñi yees ci biir té mënuñu leena jubbanti lan mo tax munu leena jubanti bepp mbir muñu sos te tegewul ci ay nusus yu leer kenn du ko meuna contrôler lolu mom lolu moy sunnatullah fil ard lan mo tax ash-sharia al-islamiyya ak sunna ñu man diko jé ku nekk parce que dafa am ñaari mbir yu taxaw sunu kanam te ñaar yoyu mom lañ ñuy laaj muy alquran ak sunna
su alquran ne def len ñu def su ne bayi len ñu bayi sunna ne def len ñu def su ne bayi len ñu bayi lakin budul ahlus sunna ci mbollem turuq yi nek ci aduna bi amuñu lu len boole ñu mën ci and nek ci ben lol moy premier fell bi ku nek war ko setlu cheikh alhadji wax na ni bi may commencé mune xeyna yalla natuna mo ñu bokku ci ñi ci mëna wax naam war nañ ci mëna wax ndax dund nañ ci lu bare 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 nit su dundé dara yag ci ba bari ci teranga bu ne koku wax ci lu mel nonu du bari jafa jafa ci mom motax suma doon wax ci as-sufiyya suma nexé damay gëm sama yon nak nekul ci ki tontu di saga di wax di xass na xamna ni semaine bi yepp lolou la gaay tambalé di saga di ki waye nak defena ni kep ku nek ci dara te am ay dalil yu leer jappani saga du nek sa tontu wala ki nek ci deug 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 koku soxla wol di saga nak dafa soxla ay dalil yu bir yu leer waye nangam nga nangam nga nangam nga lolou ay xala ñokoy tontu wa ndax yefi xala la nak deug deug yefi xala dañ koy baye xala yi rek inshallah rabbi benen bi moy yalla daf ma natou suma dundu nek dundu bu xawa metti ñima jégué xam nañ ko suma fami xam nañ ko suma askan xam nañ ko fexé mu na jëm nañ ko ci man té ba légui ñu ngi ci lu mel non waxtu bu nek lan mo tax lu mel nonu xeyna lama nekkon té lola genn té diko léral té man ma taamul wala ndax dama nekkon ci rir gu metti rir ci ay nit kon warna jog lama yakkon ma jëm ko défarat barke dembo dekk suñu mbokk mi banjul bima nekké ci muhabara bi bay waja jéxal di def ay nasaih su ngeen sétlo bimay wax baat bi xawna changé rangon duguma joy duguma waxuma ko nak ngir wonew waye amna ñett ñuma jotta wax lan mo sabab lolu li sabab lolu moy jamono bimay nekk ci soufiya di nekk liñ wax allah bay allah bay nga xamni dañuy teug di fet ci di def lu ne ci la nekkon mon ci kaddu bu reey ñu di ma deglu may waxtan di fet ci gom ñep té di fet ci lo nit ñi mo amon gam bu ñu organiser won ci banjul man ma waru na ñew ci gam gogu def ko yalla ci katanam ak yermandem natuma ma febar mujjigi ñewuma yalla def bu ma ci genné ak fi may wër di dem fu nek chaque jour sama xel bi da doon nek ci banjul kañ la fa mëna dem ba lama fa narona waxi ma changé ko far yalla do gon ngeen yombalal mako fal jazakumullah khair yalla yalla fay len yow lolou mo sori lo suma xol mo sori lo suma xol lol leg leg bu may wax ci mawdu bu melni damay melni ku and ak shidda da ngay fogg ni bu may wax dama nek ku soxor wala ma nek ku bagn soufiya dede soxoruma bagnuma len waye dama gis lu bari luma yak la won te yak ko te ma dem bamou leer ma ni ndeke yak la kon lolu suma ci waxat duma ci am ben dengi insha allah la nakhafu fihi lawmat laim kama qala sheikhna hada buñ ci wax amuñ ci tit amuñ ci xalat ndax japp nañ ni li ñuy wax ku koy weddi dang koy weddi taxi waye xel ak saga rek lolu mom du ko weddi waxna ko ben goor da saga bodel manuko goor gi manuko man gaana gu magget la wenja xaluma xam nga gaana gu bes la weñi sonal moy dok di wokoti weñ dal mu nan fi nan fi mais gaana gu magget weñi day dox ci kawam ni len nexe dundutu len faale wu len lol motax lu mel nonu suma ci wax dina ci xono benen bi yi ma bëgg wax ni attaquer wuma mag ni ndax mag ni ci bopam comme sénégalais ak gambien ni ñuy waxé mag ni lay attaquer bo waxé ci dara ñu né ñom lay attaquer
manam dañu jël mbir mi jox ko mag ni ngir mbir mi nek buma bu yaatu ñu mën ko tek sa kaw lan mo tax dañuy bëgg buntu buñu tok pour jaxassé la ak société bi jaxassé la ak society bi ci mag ni la wax ñu ci deppok lu baax fajazahumullah khairan ñu ci deppok leneen dañ leen di ñaanal yalla dañ leen di ñaanal yalla waye nak sharia islamiyya moy diina jo xamanteni ku joom nak da nañ won ni daga joom lolu mom amul kenn ku nu meuna may ngant ci buntu bobu inshallah dina teunk fukki laat ak ñent mu nek muhawara fi ma baynana mbollem luma wax fi suma laaje du ñak ñuko meuna tontu ci suñu biir biti jiit moy ki nga xamne day askanale bopam ci ne mom sufi la wala dafa bok ci at-tawa'if as-sufiyya da cey bok dama koy laaj lan motax mu tan tour bobu wulif tour biñu yalla tanal ban tour lañu yalla tanal huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hada wa ndax tour bu mbinde sos war na mëna tolok ki bind jañu tour bu mu sos han ndax ku am xel dina bayyi lila yalla tuddé di jël kenen tuddé bopam ndax ku am xel di nga nangul yonenti bi ñew sallallahu alayhi wa sallam ni ci bi la and ndax mom la ma sambo tam da bayyi ko ne na uti benen bu ko baxal nak bax bu jéggi dayo ndax xel mën ko nang ka tax nga diko def ndax dabna muhammad ndax nuruna muhammad ndax yalla da ko tazkiya te japp na ni yep lu ngeen di tontu dedet ñaarelu laaj bi moy ya akhi hal ta'lamu annaka tadinu allah bi shay'in hadithin fi ddin yow mi tanne ne da nga bëgg nek ab soufi est ce xam nga ni li nga jël diko jaamo yalla luñu sos la ci kaw suuf est ce xam nga lool mu def nak ndax xam nga lan moy luñu sos dafa bari ci soufi ño xamni dañu def ta labus ci yenn mbir yi lele yenn mbir yi dañ koy jël buñ ci amul tontu di jaxase soufi ba legi xamé guñu lan moy bida seen muskila bi gëna reuy moy xamuñu bida munuñ ko leral xamuñ ko fo leen indé ci buntu bid'a ñu dugg ak yon ci buntu al-urf wal-aadat nun lañuy def da ngay wax ak ñom ne leen li bida la benn goor dañu yagul dañu def benn compilation xamna ni mom bamuy wax sax jublu wu ma man waye limu wax mom moy buñu joge nan bida bida te mom muy wax da tak lonet gaay jël ma wané ma ak sama lonet yu ngand bind ci ki ngand bida def lolu ma bind ci su benn ta'liq tontu mané alhamdullah xamna ki wax li yann ko yalla yeeram xamut lan moy bida dunduna ba de ragneewul bida su ragneewon bida dana xamne lonet bokul ci bida lonet ku japp ni bida la yow da ngay nelaw leg leg nga deg ñu ne pourquoi mu nan bida ñuy sol pantalon di sol khamis amul bida buñ ko waxé moy shay'un yuhdathu fi ddin yurad bihi manam moy luñu def ci diine nam ci tuyaba kan moy tak lu len di xal yalla fay la ci amna nga sol pantalon di xaar yalla fay la ci amna kon buñu waxé bida diine ji motax ñuy wax parce que borom subhanahu wa ta'ala dafa indi islam jox ko yonent bi sant ko tegal ko li nga indi buñ ko laaje yonent bi xamuko xamuko mais ci diina lañuy wax mais ci aada ak aduna ku nek xam na ni ñun dañuy demal suñ bok solo ni tek fi ñëwé waye lolu mëno ko wax ni li bida la wala du bida parce que luñuy soxlo la lolu nga japp ne yow dang ko jël yow bir na la ni ci muhdasati la bok aw birna len lolou ci bidayi la bok lan motax ndax as-sufiya bok yi lam tadhhar illa fi bidayati qarni thalith al-hijri ñettelu siècle ci gadda yi yonent bi le sufiya juddu kon ndax yonent bi gis nako fekke nako abou bakr gis nako fekke nako as-sahabatu kiram gis nañ ko fekke nañ ko waw kan mo gën ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne khayrun nasi qarni ثم الذي
Yalla len gërëm yi dund